benn ka nga xamante ne acteuru làmb la jóge benn dëkk ñaari gaar Thiès kaay la dëkk su waxee ngeen xam ni dafa maîtriser làmb Pambaay lay wuyoo ku baax siyaar nañu la. bi maa ngi lay fay di nuyu mbokki làmb yëpp di la nuyu di nuyu sama njaboot yi nga xam ne moom laa fekk yëpp ndax man defe naa ni ndawalu guddi laa ku ma daj rek day yaakaar ni man rek nga daj ndax boo demee ci ménager yi tey mun naa wax ni bokk naa ci ñi ci gën a ràññeeku ci diwaanu Thiès boo demee ci wàllu promoteur kazalika tey jii ci wàllu communication bi nga xam ci ngeen nekk ma nekk ci ak samay doom formé ci ay xale ba ñu dem tey ba ñu leen di dégg kon wax dëgg yàlla ñun am nañu cër daal bu ñu yàlla suñu bari jëlee la ci làmb ba tax vraiment di la remercier bu baax parce que lii yëg-yëg la ndax vraiment nit mënul wax ci làmb luñ ci mënta wax te fu ngeen ñu fekk jox ñu cër bu tol noonu yëkkat seen micro dékk ñu ko dafa raar ci tey ci ñu koy def parce que nit ñi déglootuñu ko xam ci làmb dara wala koy wax ci làmb daanaka kuy comédie wala kuy théâtre ñoo leen gën a intéressé pour ñu ñëw dékk leen seen micro te làmb dafay loo nga xamante ni vraiment culture la boo xam ni ñun Sénégal dañ ko war a fonk te cër bi ñu ko war a jox ba léegi joxuñu ko parce que moom rek mooy sport bi nga xamante ni moom lañ moomal suñu bopp yeneen yi des yëpp dañ ko jëggaani donc kon waruñu am complexe ñun ñi nga xam dañ ko bëgg di ko jëfe ñu jël ko téye ko suñu bopp yëkkati ko ba buñ taxawee di ci wax rek ñoo xam ne ci làmb la ñuy wax mais vraiment am na yenn xeetu communication yoo xam su ma déggee ñu koy wax ñu naan nitu làmb ko wax sax damay xaw a dus sincèrement parler. mais tey làmb Tëngéej dafa mel ni dundaat na. waaw dundaat na parce que lii lépp ci cadre décentralisé la parce que bu ngeen xoolee xale bi ko fi indi tey ñu koy wax Mass di Jolof Events defe naa ni Ndakaaru la ko nit ñi gën a ràññee mais tey mu déplacé wu doon koo xam ne nag ci keppaaru làmb la gimmee ndax koo xam ne ku la jàngal ñu ne Fallou Ndiaye ku jóge ci géttu Fallou Ndiaye foo dem boo fa defee dara bu réussir kenn war laa laaj lu tax ndax doomi ñaay moom kenn du ko ñaanal rëy dañ koy ñaanal ma gudd fan te Fallou nag lu nit gàtt gàtt dégg-dégg xam ne am na lu mu def ci làmbi Sénégal vraiment kon su tey ab problème ñëwee def lu mel ni tam wóor na lii fi xew lépp ci Fallou Ndiaye la parce que nag doo lay jën ndox xale yi suñu mënee dara yàlla ak ñi leen di accompagner la kon man bu ma gisee nit ku mel ni Fallou dama koy naw dama koy bëgg parce que soo yor ay nit ñu ne ci sa ginnaaw ngay di def dara di nap nabi ni ko lébu yi di waxee rek may nit ki ndawal jàngal ko napp mooy li gën a wóor xam ne lii mu defal Mass jiital ko ba pare nekk ci ginnaawam vraiment lu rafet la kon Fallou ñi ngi lay ñaanal lépp loo xamante ne loo soxla ci ak njaboot la rek di ko def yàlla na ko yàlla sama borom fay. ñu jëm ci la 4 daj dëpp ga Prince Modou Anta. muy lamb joo xamante ne lamb ji nar a neex démb gis naa seen xas-xas loo mu mel ni seen face à face RTS demoon na démb bay xaw a tàng lool mais ku xam Modou Anta xam ni lamb mënut a yomb defe naa nag Prince xale la boo xam ni tey bu ñuy analyser ci lamb di ci wax man du problème mu ay dëkk Thiès ak Modou Anta mais li ma xam ci Modou Anta ñi me woon naa wax ni du combat. ñeme ngaa wax ni du combat. wallaahi la azim ñi me naa wax ni Prince Modou Anta du combat te eggaguñ ca du fekkee ci dañuy xool ci mbër ci li mu def ci làmb ak ay qualité mu la nga xam ko nag ci la ñuy wax dama yaakaar ne nag fàtte dafee bëgg a xaj te xaju fi Modou Anta fàtte ko xaju fi ñi ko daan ci làmb boo ko xoolee ci carrière làmbam amul ku ko wër te mën a daan ci làmb Diène Diouf Kayré ma daan ak lu ci mën a xew rek Diène Kayré mbër la kan moo ci tege mooy defet bi mu tegalewaat diggante ak Alioune Seye 2 defe naa ni moo ma daal defe naa du gàcce waaye nag Modou Anta defe naa damaa bëgg waa Sénégal bàyyi xel ci Modou Anta bu nu fàtte ni Modou Anta moo fi daje woon ak Zarko bu nu fàtte ni Modou Anta moo fi daje woon ak Mamadi Ndiaye bu nu fàtte takkusaanam gaag Bébé Saloum bu nu fàtte keroog ba muy dajeeg Moussa Ndoye tey yooyu yëpp jël nañ ko teg ci suuf ci xale boo xamee du ma ko tuddee xale ndax lamb dabante la tey jii moo waral tey jii presse dem du ñu dafa def Modou Anta lamb di bindoo promoteurs yi li ñuy bëgg ak li ñëpp di def li phénomène lamb moo xew loolu léegi booleetul ñaari nawle booleetul ñaar ñu war a bëre dañuy xool mbër mu am population publique tey ji lépp loo yóotu ci mag boo bëggee bëreeg moom lamb mën na laa booleeg moom kon defe naa combat Modou Anta ak Prince coowul lamb leen boole mais vraiment du carrière lamb du leneen te man li ma gëm laa lay wax man Papa Amary Mbaye du li ma dëkk Thiès mais damay gëm ni si cas preuve du contraire Prince mënul am chance ci Modou Anta gi Prince mënul am chance ci kaw Modou Anta ci kaw mu nekk Modou Anta ba ñu yaakaaroon ni ma nga fa ba léegi waaw man de Modou Anta bi ma gisoon bi ma gis ba tey jii man am naa yaak wallaahi la azim su doon dem bu may tëdd de si xel mu dal lay àndal loolu dama bëgg rassurer Thiès waa yi nga xamante ni du nag dama jugé si mes Prince mais ci combat yi ma gis ñi mu bëreel damay bañ ñuy jël ay exemple ci ay ki mu mujjee bëreel nu mu tuddati mbërum Fatick mi ay jokkeel Modou Anta du jokkeel nañ leen waxante dëgg mboolem bëriwul ak mbër mu am qualité yu mel ni Diène Kayré
mboolem mbër yi mu bëreel mbër mu ci am qualité moom Prince laa wax qualité yi toll nii bu bëreeg laay goote amu ci kon kooku su dee bëreeg Modou Anta dañuy xam ne coowu làmb leen boole mais du palmarès du leneen te man nee naa la la 4 mai ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wallahi man laa lay wax ni ñi bu ma yoroon sama këyitu kër ñi naa koo teg ci Modou Anta gi soo yoroon sa këyitu kër mën nga ko ñeme nga naa koo teg ci Modou ndax gis naa Modou Anta gis naa ko mu entraîné gis naa li ne ci Modou Anta gi kon damaa bëgg waa Thiès ngeen rassuré wu li ma ciy jooy rek mooy na ñëpp jóg génn gunge ko ndax li daan dal Bombardier da koy dal buy génn ci yenn sorti day daan ba pare ñu doog a dem di ko jëli tama loolu d'accorduma ci day wéetaay woo dong laa koy jooyal mais Modou Anta bu la kat jotee bi suñ ñëwee arène nationale dinañ xam ne Kajoor ñëw na loolu laay tàggoo gaa yi kooku Pape Amary Mbaye la kooku su waxee ñu xam ni Thiès wax na su waxee ñu xam ni ku xam mbër mi wax na to ki war a wax nag moo wax mooy kan mooy ki nga xamante ne moo gunge Modou Anta petit ba grand kookoo wax loolu kon rendez-vous bi la 4 la incha allah li mu def ca Landing Njàmme ba ca Boy Niang ba tey li Modou Anta Gueye def ci dundu Thiès mbër defu ko rawal wallahi naa mooy 3e tigre Thiès Landing Njàmme Boy Niang Modou Anta Gueye ngay wax amul keneen koy tudd ba tey jii nag ay dàllam gisaguñu mbër mu ko mën a for man maa ko wax ñu dem xooli combat bi daal di dellu si waat békaay yi acca mboolem mbër yi mu bëreel mbër mu ci am qualité moom Prince laa wax qualité yi toll nii bu bëreeg laay goote amu ci kon kooku su dee bëreeg Modou Anta dañuy xam ne coowu làmb leen boole mais du palmarès du leneen te man nee naa la la 4 mai ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wallahi man laa lay wax ni bu ma yoroon sama këyitu kër ñi naa koo teg ci Modou Anta gi soo yoroon sa këyitu kër mën nga ko ñeme nga naa koo teg ci Modou ndax gis naa Modou Anta gis naa ko mu entraîné gis naa li ne ci Modou Anta gi kon damaa bëgg waa Thiès ngeen rassuré wu li ma ciy jooy rek mooy na ñëpp jóg génn gunge ko ndax li daan dal Bombardier da koy dal buy génn ci yenn sorti day daan ba pare ñu doog a dem di ko jëli tama loolu d'accorduma ci day wéetaay woo dong laa koy jooyal mais Modou Anta bu la kat jotee bi suñ ñëwee arène nationale dinañ xam ne Kajoor ñëw na loolu laay tàggoo gaa yi kooku Pape Amary Mbaye la kooku su waxee ñu xam ni Thiès wax na su waxee ñu xam ni ku xam mbër mi wax na to ki war a wax nag moo wax mooy kan mooy ki nga xamante ne moo gunge Modou Anta petit ba grand kookoo wax loolu kon rendez-vous bi la 4 la incha allah li mu def ca Landing Njàmme ba ca Boy Niang ba tey li Modou Anta Gueye def ci dundu Thiès mbër defu ko rawal wallahi mooy 3e tigre Thiès Landing Njàmme Boy Niang Modou Anta Gueye ngay wax amul keneen koy tudd ba tey jii nag ay dàllam gisaguñu mbër mu ko mën a for man maa ko wax ñu dem xooli combat bi daal di dellu si waat békaay yi acca